Rewmi Net ñu ngi ak sunu papa ji nga xamante ni mën naa ne papa la ci président Bassirou Diomaye Faye papa maa ngi lay nuyu. waaw na nga def maa ngi lay fay. tur bi naka la. Cheikh Tidiane Faye. Cheikh Tidiane Faye. waaw. lan nga ci Bassirou Diomaye Faye. man nag papam ñoo bokk benn baay. yow ak papay président Diomaye Faye yéen a bokk benn baay. benn baay. waaw ñoo bokk benn baay. Bassirou Diomaye suñu kër la juróom man ak papam daal ñoo bokk benn baay. waaw. mu ko mooy sam papa. papam Samba Faye la tudd. waaw Samba Faye. waaw noonu la demee. kon Bassirou mu ngi juddoo fii ci Njagañaaw. mu ngi déggoo Njaay ci Njagañaaw. waaw Njaay ci Njagañaaw la Njaay ci Njagañaaw la bokk. mooy village bu gën a rëy ci Njagañaaw. sama papa yu nekkoon na fi chef de village. après papam bu mu gaañoo aussi chef de village génnoon na kër gi. mais mujj nañ delluwaat ci kër gi aussi papam yoraat ko. papay Bassirou Diomaye Faye mooy chef de village Njaay nekkoon mais dafa dem ba démissionné. nekkoon na chef de village mais dafa dem daal boo ne daal man comme mag laa léegi damay démissionné comme ça mu démissionné. beneen benn copain bu nekk fële Njaaña Ousmane Sène mooy chef de village bi actuellement. nga doon papaam xam ko kan mooy Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye mooy xale bu yaru xale bu bugg mbokkam xale boo xam ne mosul am caaxaan te xale bu diine nag waaw xale bu julite waaw foo mosu ko def te dafa mos a yërëm ay waajuram yërëm ñëpp mosuma dégg vraiment ñu ne Bass am na problème ak nit njaanjaay mosuma ko dégg te daan nañ nekk kër gi di musique sax mais pour nga gis ko mu jóg di fecc comme xale yi non école jàng correctement waaw jàng correctement te lu muy def ak yow aussi ci sutura la koy def sutura te loo ko sollicité loolu moom du ci teg baat sax waaw xale bu baax la daan na ñëw fekk yaayam jël njël bi mu wolal yaayam. moom moo daan wolal yaayam. waaw daan na dimbale yaayam côté boobu côté tool daw ko foowee dem tool correctement waaw xale bu mosul am vraiment mosul am problème. yow mi nga xamante ni papaam nga mu juddoo ci sa kanam lépp ñu defee ko ci kanam xalaatoon nga ne kii dina doon dara ëllëg. parce que am yëg-yëg ci moom ne kii sama doom ji dina doon dara. xalaatoon naa ko parce que am na nit nu mu juddoo. ak comportement bu mu yor. dara jomb ko. nu mu juddoo. oui dara jomb ko. loolu amoon nañ ci yaakaar bu baax a baax mais nag xam nga parfois nit moom yàlla rek moo yor mbiram. waaw mais daal nu mu juddoo moom. amoon na déjà jikko kilifa moom. parce que mosul dugg ci détail mosul dugg ci ay caaxaan yooyu waaw. waaw. kon daal lii dara bettu leen. non bettuñu parce que même bu ñuy créer seen parti bu ñu créer parti fiche yi kii programme parti bi bu mu jógee Dakar indil ma ko fii man maa distribué lu wat 200 nangam ci seen programme bi boobu lañu mu ne ma papa dañu créer parti ma ne ko nu mu tudd mu ne Pastef boobu lañ créer parti bi waaw. kon bu muy dugg ci politique lépp ñëw na tàggu leen. waaw ñëw na tàgguñu moom. kon ku am kilifa surtout man. waaw parce que mosul réeroog man waaw même mosul egg Njagañaaw fii te jaarul ci man wala muy dem campagne te jaarul ci man nee ma tel la ñu dem lu ma bëgg a def daal il faut ma njëkk ko xam man waaw. histoire dëkk bii nga xamante ni moo di Njagañaaw moom fii la juddoo fii la ay maamam juddoo fii la cosaanoo fii mooy léppam. waaw fii maamam fii la juddoo suñu papa nekkoon na fi chef de village nekk fi encore chef Laman bu ñuy wax Laman mooy borom suuf nekkoon na ko fii waaw. kon ay maamam ba ci woy juróom ñu yàgg yor ay responsabilités yu mag la fii ci village bi. yàgg na ci famille bi waaw suñu papa sax bu muy xeex pour école fii jàpp nañ ko fii ak ancien combattant yu mu àndaloon jàpp nañ ko fi 7 mois
dañ leen a yóbbu Thiès ñu muñ ko transféré moom fale Podor mooy maamu Bassirou Diomaye mooy Njumukoor mu am fa 7 mois ñu libéré ko mu ñëwaat ne daal xeex bi day continuer il faut ñu am école papa yi ñoom Bass 1946 ñoo njëkk a jàng fii école ak ancien PCR Jegaan Fay mooy promotionnaire bu njëkk a jàng fii fii ci Ndiaganiao bu ñuy jàng amuñu tablement amuñu leneen mu ne dara bindeen ci suuf mais nañu jàng rek. kon ci école bi njëkk fii ci Ndiaganiao amu leen lépp ci suuf lañ ko daan def. moom promotion bu njëkk a jàng ci suuf la ñu doon bind l'essentiel na école am rek. kooku maamu Bassirou Diomaye Faye moo xeex ba loolu am. waaw ñu mu koor foo génne ci dëkk bi fii dem micro trottoir ñu wax la ko waaw kooku mooy ñu mu koor waaw. la ca maam sota koy jël. ah man la ca maam. sota koy jël. certainement parce que suñu kër fële Léopold Sédar Senghor temps bu mu ñëwee def si politique ñëw na 2 fois ci sam papa foofu nag fekkul xam naa xale bu tuut la ma fekk ñëw na fi 2 fois. Senghor waaw sam papa nekkoon politicien PS temps boobu PS amul bloc démocratique BPS moo amoon temps boobu nekkoon na fi politicien papam aussi nekkoon na fi secrétaire général PS fii waaw. d'accord kon Bassirou laata muy dugg ci politique maamam ba ci papam ñëpp dund jaar nañ ci politique. ci deret bi la nekk. politique. hein politique ci deret bi la nekk. kon nag na réew mi tey. ba réew mi na lii la ñu doon ñaan te ku yeewoon maamam tey ne ko su set nekk na président. waaw du ko bett. du ko bett parce que jiw na ko fii waaw. jiw na ko Ndiaganiao waaw. lan ngay wax askanu Sénégal pour ñu xamul Bassirou Diomaye Faye ñu ko xamul coow li bari na ñi naan bi mënul communiquer mënul nangam yéen ñi di ay papaam lan ngeen di wax Sénégal yi ci loolu. moom il est naturellement comme ça moom amul kii bariwul coow mais lu mu bëgg def daf koy def te am na fula am na fayda te xam naa du lekk dara bu kenn. te dégg naa ku dëgg la. ku déggu la moom lu mu lax te moo nekk ci moom lu mu dul def moom mu ne la non du ma ko def mais loo ko wax mu ne waaw dina ko def. kon réew mi am nañ président bu dëggu. waaw am na ko de am na ko parce que papam ñun ñii bëgguñu caaxaan te xam naa su fekkee mu ngi déglu ay conseil rek ak lu mu yor am nañ yaakaar bu baax Sénégal dina am président bu baax waaw. yéen ñi di ay papaam nan ngeen fas yéene taxawee. kontaan rek di ko xelal mu nekk ji loo xam ne dafa jig Sénégal yëpp comme Sénégal ñëpp ñoo am espoir ci moom dañuy ñaan toujours ñu bañ a am déception waaw. est-ce que xam ngeen Sénégal yi li ñuy xaar ci moom bari na mais nag lépp teg nañ ko ci loxo yàlla rek. en tant que kilifa nekk borom kër yan priorité nga xamante ni yan conseils pour l'instant yi nga xamante ni yoo xamante ni yu war a mën a saafarale léegi ndax borom kër yi njaboot gi xale yi yaakaar naa ne ñu sonn ci réew mi bari na. mais waaw. loolu moom bari na mais lépp moom mënuñu ko defandoo nga xam naa dund bi moom cher na. waaw. bon chômage yu bari na hein côté agriculture encore ah sooxe na Sénégal trop waaw loolu daal su wàññee dund bi xale yi am liggéey ah béykat yi mu toppatoo leen ah. jàppale ko comme moom jaar na ci bay dina toppatoo baykat yi. bay dafa mos di béy ba tey am na ay tool ba tey sooy dem côté kii am na ay tool papam yu nekk fii Njaanjaay mais moom ci boppam am na tool bon moom problème am yëpp mooy mbéy parce que xam nañ béy moom mën a tax Sénégal avancé du leneen waaw te ku jullit la nag gis nga su ñëwee kër gi moo ñuy jiite waaw du tardé waxtu moom lu mu jàpp ba ñu nodd mu bàyyi loolu julli ba pare waaw
su ñëwee kër gi Njaañaay su fekkee dañu am foofu programme mooy jiite kër gi. jërëjëf papa. ñu ngi lay sant bu baax a baax. di la gërëm di la ñaanal jàmm di wax daal vraiment ñu ngi ñaan yàlla yan bi oyof ci moom. amiin amiin boo amoon loo koy kàddu gu mujj rek lan lay doon. ñaanal rek di ko ñaanal rek ko mën a jàppale jàppale ko waaw di ko ñaanal réew diis na nag mais nag lépp yàlla mën na ko oyofal lépp yàlla ko moom waaw mais daal am nañ yaakaar dina nekk njiit bu baax bu ñuy roy waaw am nañ ci yaakaar daal.